mais melaw murit bu dëggal bi ci gàttal daal nee na ñeent la nee na moo tax mu ñëw fii ñu ko way bañ gën xam ko الصدق في محبة الشيخ أبد اسم امتثال أمره حيث ورد nee na bu njëkk ba mooy taalibe bi ñu dëggal ci sopp gi mu sopp ab sëriñam ndax ab sëriñ boo ko soppul doo mën a jébbalu ci moom doo ko mën a jox addiya ñaareel ba mooy topp ndigal fom fi robe wala sëriñ bu joxe ndigal rek nga joxe ndigal loolee loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi wa tarkul ixtiraari mot bàyyi gaaral mutlaqan ci lu maa doon walaw baatin doon ci nëbb la alayhi ci moom li ma ci daan xam ne xadraw netal na ko ñetteel ba mooy bàyyi gaaral dëgg sëriñ bi joxe ndigal pour naan ndigal li na waroon a mel naa na waroon a mel defal lu neex ya rek ndax dinaa jox ko sa bopp sa àdduna àllaaxira moo xam li lay jëriñ ba digal la kon defal ndigal la innamal quwwat la wax naka kàttan man mooy ka nga xamante ni malaka moom na na suufu bakkanam xiital ko dafa mare Cheikh Ibra nee na kàttan du bëri jëf de ñu ne kàttan mooy ki nga xamante ni moom na bakkanam fu mu meree mën a téye bu ko loolu mooy kàttan ndax ni moom amaana fu mu meree rek def safaan ñu ne Cheikh Ibra nee na ki nga xamante ni moom na bakkanam ki nga xam ne am na kàttan daal mooy ki nga xamante ni saa bu meree rek mën a téye boppam ba def lu dal ci diine Cheikh Ibra nee na lay sol jamaalu gettaar bi xosnu siyaar ci rafetu sol innamal jamaalu naka taaru man moo ka nga xamee ni ahsana rafetal na ak niir yéene fii qalbi ci xol Cheikh Ibra nee na bu rafet mu defa ni sol rafet rek mooy ab taar yéen Cheikh Ibra nee na loolu taar de déglu leen baax waa ji yéen teew leen Cheikh Ibra nee na taar mooy ki nga xamante ni xolam ak xolam dafa set ci yàlla suñu subhanahu wa taala taar bu xeesal du ak diw xol mooy taaru xol mooy taaru loolu nga leeral mais innamal jamaalu naka taar mooy que asal ni rafetal ak niir yéen fi qalbi ci xol nee na taar mooy ki nga xamante ni xolam daa am yéena yu rafet ci digganteem ak suñu borom digganteem ak nit ñi kooku loolu mooy ab taar laysal xaqulu yet xel di kasratil kalaami ci bëri wax Cheikh Ibra nee na bu yaakaar ni bëri wax rek mooy am xel déedéet nee na xel daal mooy ki nga xamante ni daa jiital alam ci biir bàmmeelam di ko def ci yoonu yàlla loolu mooy xel laysal faqiir det ñàkk li sababil adami ci sababu si ñàkk innamal faqiir naka ñàkk moom mooy ka nga xamante ni faqara ñàkk na fi yawmil xisaab ci bisu xisaab Cheikh Ibra nee na bul yaakaar ni ñàkk mooy ñàkk alal rek wala ñàkk xaalis rek déedéet yéen Cheikh Ibra nee na lu ñàkk de nee na ki ñàkk mooy ki nga xamante ni bu demee ci biir bàmmeel doo fekk dara kooku moo ñàkk. dégg nga loolu baax di wax laysal yatiimu jël jirim bi sababi abawayhi ci sababu ñàkk ñaari waajur innamal yatiimu naka jirim man mooy ka nga xamante ni alama ñàkk na al ilma xam-xam wal adab ak teggin Cheikh Ibra nee na bul yaakaar ni ku ñàkk ñaari bàyyi rek mooy jirim de déedéet kooku ñàkk ko jirim de ki nga xamante ni mooy jirim mooy ki ñàkk xam-xam ñàkk teggin mais boo amul xam-xam amoo teggin dara nee na yow moom yaay jirim laysal fiqhu day dégg fiq di kasal kitaab ci bëri téere innamal fiqhu naka fiq man mooy ka nga xamante ni ñaxamal day jëf li wajhi seen jilaani ngir jëmi borom mag bi ba yaakaar ni fiq moo jàng téere ba xam ko rek leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal gu mel ni yow waal ma seefu ko gis